moom la ñu fal comité de gestion bi nga xam ne moom la ñu fal xam ne appui da ciy am représentant élèves yi danañ ci am représentant ci comment dirais équipe pédagogique bi danañ ci am représentant ñooñu ñooy daj ñooñu bu ñu dajee rek danañ am lu ñu tënk loo xam ne lii mooy budget maanaam li nga xam ne lii moom la ñu xaymaa liggéey ci at yi ñu tënk ko ci benn document comme ni ñuy defee budget ne heure waxtu sàngam bu ñu ca tolloon nangam la ñuy def nga xam ne am nañ sañ-sañ ñu def lenn loo xam ne lii génn na li nga xam ne nii moo nekk document bii. waaw du rôle principal man ñi ma war a waxal di bind muy dem ci ñoom ak di wax ak ñoom maa ngi koy doxal 5-5 côté yooyu bis bu ne ma jot ay inspecteur bis bu ne ma yónnee leen ay rapport kon mbiru APR la ñuy wax yéen seen diggante yéen ak ñi ngeen di fal ak naka lañ war a yëngoo. foofu parents d'élèves yi dañuy teew élèves yi dañuy teew professeurs yi dañuy teew ñun ñëpp ñooy teew. waaw waa conseil régional aussi dañuy ñëw teew en l'occurrence monsieur Atek Seck moo leen di représenté bu ñu ñëwee ñu toog waxtaan seet ñaata la ñu def yore ci xaalis ñaata la ñu dépensé ñaata la ñu dese ñaata lan la ñu war a def après.